xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. coalition Diomaye président mën nañu wax ni ak fil de setu ja maanaam daanaka dog na ndax coalition boobee daal dañoo seetlu ni Diomaye Faye daan nay désapprouvé Ousmane Sonko ngir nag daal di nommé Mimi Touré. Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal nay tànn répondre ak fermeté ci pression yi nga xam ni premier ministre mi ngi koy def Ousmane Sonko ginnaaw terrain meeting ba loolu yi la ñu daal di titré ci seen café actu. ci week-end bi ab communiqué bu percutant la ñu gis chef d'état bi daal di affirmer son autorité mettant fin au doute sur la direction du pouvoir exécutif. Texte boobee nag ñu daal koy interprété comme ab recadrage politique boo xam nag daal dinay surpris ñu bëree bëri ci li nga xam ne nag moo di rang yu parti bii di Pastef mu doon nag ay réaction yoo xam ne daan nañ koy xaar fu ne ginnaaw bi nga xam ne daan nañ nommé Aminata Touré ci bopp coalition Diomaye président loolu nag daal di envoyé ab message bu leer nañ ñu nag daal moom mii dafa mel ni rek dafa bëgg a gouverner te xaarul benn yoon ñu koy dicter li nga xam ne moom la war a def. ñu wax nag daal kon mën nañu wax ni le duel feutré entre les deux figures de l'exécutif s'annonce désormais comme un test décisif pour la cohésion des pouvoirs en place waaye loolee ak li nga xam ni ñoom la parti bii di Pastef wax dafa mel ni bokkuñu. ci ab communiqué buñ publié ñoom ñi ngi xam ne ni ci ab waxtaan bu ñu amaloon ba président de la république moom mi sax daal di xam ne ni bëgg-bëgg goo xam ne am na ko ngir nag ñu daal di gën a defaraat li nga xam ni moo di coalition bi ndax coalition Diomaye président nag daan nay atteindre son objectif muy élire Diomaye ci li nga xam ni moo di présidence. ci loolu yi ci lañ taxawalee li nga xam ne kon moo di coalition APTE boobu nga xam nag daal ñoom ñi wala sax ci lañ ko bëgg a taxawalee te loolu yi ñoom ñu xam ne nag Aïda Mbodj moom moo leen di jiite ndax daal ñoom ñi ngi xam ne nag ñoom ak Mimi Touré bokkuñu ay principe waaye tamit bokkuñu li nga xam ni moo di jëmuwaay ci wàllum politique. waaye nag keneen ki nga xam daal nay génn di weddi loolee di wax ni communiqué bi Pastef def lu ci bari amul ay wax lu dul dëgg la loolu yi dafa daal di bindee moom mi du kenn ku dul Bougar Diouf bokkoon ci coalition Diomaye président ci ab communiqué bu mu publié nag daal nee na moom mi am na lu ko bett lool bi mu liiree communiqué bi nga xam ne Pastef daan nañ koy génnee mun nag daal ci li nga xam ne moom xam na ko ci rencontre bi ñu amaloon ci conférence des leaders de la coalition Diomaye président ñu amaloo ko ci King Fahd Palace Ousmane Sonko daal dina intervenir ngir xam ne nag daal moom mi dafa ñëwoon rek en tant que président bu Pastef maanaam daal moom mii kon Pastef rek la représenté waaye nag daal ba tey mi nga xam ne ni kon le président de la coalition était bel et bien président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax ci communiqué Pastef bi dañoo xam ne ni Diomaye du président coalition bi te loolu yi moom xam na ko waaye nag moom mii di Bougar Diouf mi ngi weddi lu ni mel ni Diomaye moom moo nekk président coalition bi président Ousmane Sonko nekk moom lu dul représenter son parti politique. coalition bi nag daal ne dañ ko constitué woon ak ay règles yoo xam ne yu leer la ak ay charte yu règlement intérieur ci boobule parti tur bi nag ñu daal di koy adopté woon mu nekk jubal jubbanti coalition bi noonu lu tuddoon waaye nag daal ba tey mu ni comme li ko président fàttalee ci réunion boobee Aïda Mbodj daan nay évoqué l'anneau APTE ci façon boo xam ne façon bu gàtt la waaye rek daal préciser wul li nga xam ne moo di moom la mbir mi di firi muy patriotique pour le travail et l'éthique. mu ni nag daal tur boobee dañ ko rejeté woon ndax daal jàppoon le succès de la coalition et de l'élection démontrait déjà notre légitimité et notre expétitude. La question centrale reste comment gouverner efficacement. nee na kon loolu moo nekkoon question centrale bi nan la ñuy gérer réew mi efficacement mu ni nag daal après réunion boobu amul beneen conférence des leaders boo xam ne convoqué nañ ko pour créer am nouveau texte relatif à APTE. mu ni les affirmations de communiqué de Pastef selon lesquelles monsieur le président de la République n'aurait pas le pouvoir de démettre Aïda Mbodj sont totalement fausses nee na daal kon li Pastef wax ni président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mun na dàq Aïda Mbodj nee na loolu du dëgg mu ni nag daal il aurait fallu nommer correctement son excellence monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye afin de respecter la fonction présidentielle et la sacralité de l'État. mun na pour leeral Aïda Mbodj n'a jamais été élu président de la coalition ni présidente de la conférence des leaders. Il a été maintenu à ce poste par simple courtoisie lors de la présentation officielle du projet au Radisson Blu sans vote des leaders. Toute affirmation contraire et donc mensongère mu ni Aïda Mbodj kon daal nekkul woon koo xam ni dañ koo fal sax ci ay élection yooyu doon ngir mu jiite conférence des leaders wala mu nekk présidente bi waaye moom mii dañ koo bàyyi ci poste boobu rek ci ab bureau bu ñu doon taxawal fële ca Radisson Blu nee na loolu kon moo taxoon ñu daal di mujjee def lu ni mel man ngaa daal Bougar Diouf def na ab communiqué di weddi lu ni mel ci boobee leen mbir xaw ki nga xam ne moo di Juan Branco ci publication bu mu def
lam ca bind moom mooy Sonko mooy Sonko loolu daal def ci li nga xam ni moo di ab publication bu mu def ki nga xam ni moo di Bah Diakhaté baatu dëgg moom mi jàpp nañ daal ñi yor réew mi nekk ñu ñenn rek ñu dul ñoo xam ne ñoo nekk jamono ji kon di jouer ak ñi nga xam ne ñoo di askan wi maanaam ci pomu métt ci la ñu nekk moo tax li xew nii nekk di xew. Le projet de budget 2026 du ministre de l'environnement Abdourahmane Diouf mi nga xam ne moo gère environnement transition écologie budget daan nay yokku di 117 milliards 178 millions 637 mille 321 francs CFA maanaam nekkoon 49 milliards 756 millions 264 mille 409 francs CFA ci atum 2025 maanaam kon yokkal nañ ko lu toll ci 67 milliards wala lu ko ëpp moom mii nga xam ni moo di Abdourahmane Diouf mi nga xam ni moo nekk ministre de l'environnement et de la transition écologie kon budget daan nay yokk bu baax a baax. Industrie sénégalais ba tey loolu un budget record pour propulser le pays vers la souveraineté économique Sénégal daan nay franchi ab cap décisif dans sa stratégie d'industrialisation ce mardi 11 novembre les députés adoptent le budget 2026 du ministre de l'industrie et du commerce demandé par Serigne Gueye Diop avec ab enveloppe bu toll ci 355,9 milliards de francs CFA loolu kon nag daal ñu wax ne ak yokkute la gu toll ci 600% par rapport ak 2025 mu nekk ab allocation bu inédit comme niñ ko waxee loolu nag di wane volonté bu gouvernement bi am ngir na daal di fexe ba am industrie ñu def ko mu nekk ab moteur central de la croissance et de la souveraineté économique nationale mu nekk ab dotation exceptionnelle inscrite dans la vision Sénégal 2050 cible le développement des pôles industriels la modernisation du commerce et le soutien massif aux PME maanaam petites et moyennes entreprises locales yi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi kon moom ministre ngay jub daal yokkal nañ ko bu baax a baax li nga xam ni kon moom lañ ko war a jox ci ay koppar ngir mu daal di doxal lañ ko dénk. Libération du soldat disparu à Dianki am dénouement heureux après 7 mois de captivité ñoom ñi nga xam ne dañoo réewoon di ay soldats depuis les affrontements 13 avril 2025 ca Djinaki ci ab département ba nekk ca Bignona militaire sénégalais yooyu ñu daan leen téye woon ab bande armée ñoo leen téye woon daan nañ leen di libéré mardi 11 novembre bu ñu sukkandikoo ci ab communiqué bi nga xam ni DIRPA moom moo ko daal di def loolu nag daal di xam ne ginnaaw bi nga xamee ni doon nañ amal ay médiation lépp ay weer libération boobee kon nag daal li ko yombal mooy comité international de la Croix-Rouge di CIGR muy cycle bi nga xam nag daal moom bi moo daal di officiellement jot soldat yooyu avant ñu leen di transférer ca Dakar. Direction de l'information et des relations publiques des armées a précisé que le militaire se porte bien maanaam kon kii ñu jàppoon daal dara jotu ko loolu lii mi ngi sant bu baax a baax initiative yi nga xam nag nit ñi daal dañ koy jëloon ngir contribuer ci li nga xam ni moo di ab libération boobu la militaire ñu wax ne ab médecin militaire la boo xam nag daal dañ koo tegoon loxo wala sax dañ koo kidnappé woon te loolu yi ay defkat ñaawtee ñoom ñoo ko defoon jamono yi kon daan dañ koy récupéré waat di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne activé cloche de notification bi di leen jox di daje ba ëllëg incha allah jërë ngeen